dinga karef na batu manela dinga ma taxi pet dinga maget waxate wakar ma garab gisa tay norak nawet degadu fan li degadu fan te maktu fan li du weli di joge ci yeen keñu lu neex di don tepa tepa neena yuret full squad sampa kurel nga ñu dess melni courer bullet ngay degg lu neex ku ki te joxe fi ga tok degg ko rek joxe loxo ku ko bañ bokk golo te ñu gëj sé du bulo donatul li nga fokk evité wala dé ma ñamalé nu mu mel back in a day we never change sama gaay ngi costé xamuñu wax dañu dox dem lijeenti wuñu kenn mi coaché go de xef me du xasté di nga xam bes niki tay ñu ngi gën sama ñaxu tay bëgg laal fi ma gën tay ndek dé ñi ma bëgg fay dama leen fi bayyi ah hey du ma fay ndek dé ñi ma bëgg fay dama leen fi bayyi legi sama ñaxu tay du ma fay di nga xam bes niki tay wa bu yaga dofa komom dofu ma kon kan moy borom ki nga le bon fay ka borom ci anam bu leer topu borom li nga doon boko baña da fek nga gën se ñaaw si lu leer la ko tek may dundu dewen yow ngay taw ñewal jakku ci sa sëriñ ma raxas ko li melni kariñ am kam bu ma ko ne fariñ ma ne ku may seet na la sëriñ dawal ma dafa nit ma sol la nga gëna for ne gëna tang bari xel men dañu romba fitu gaynde gis ngeen tay fi ñu genné ek geut yo no teki xamuñu luy metit jog dem amu gesto ak jog dox doxu gor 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 day gëna wor wor wo wat bay ay trust guy xobi das dem constas what's up sama guy wax leen duñu artist insta what's up buñu bolé ñi di jay tak jog nañu avant but set suñu keut di set gis lu ken du xalat gis bus kon guy what's up hey what's up sama guy wax len duñu artist insta what's up buñu bolé ñi di jay ta jot nañu avant but set suñu keut di set gis lu ken du xalat gis bus kon guy what's up hey what's up sama guy wax len duñu artist insta what's up buñu bolé ñi di jay ta jot nañu avant but set suñu keut di set gis lu ken du xalat gis bus kon guy what's up hey what's up sama guy wax len duñu artist insta what's up buñu bolé ñi di jay ta jot nañu avant but set suñu keut di set gis lu ken du xalat